waaye mbokk yi, ci li jëm ci jamono yi ak waxtu yi loolu di am, matul ñu leen ci bind dara, ndaxte xam ngeen bu wér ne ni sàcc di ñëwe guddi, noonu la bésu borom bi di ñëwe, fekk nit ñi naan lépp a ngi ci jàmm ba ni lewu. booba musiba bett leen ni aw mat di bette jigéen ju ëmb te kenn du ci mucc. waaye yéen mbokk yi, nekkuleen ci lëndëm ba tax bés boobu bett leen ni sàcc, ndaxte yéen ñépp ci leer gi ak bëccëg bi ngeen bokk, bokkunu ci guddi gi ak lëndëm gi. kon nag bu nu nelaw ni ñeneen ñi, waaye nanu xool te maandu, ndaxte ñiy nelaw guddi lañuy nelaw te ñiy màndi guddi lañuy màndi. waaye nun ñiy waa bëccëg nanu màndu te ràngoo ngir xare bi ngëm ak mbëggeel, muy kiiraayu dënn ak kóoluteeg mucc, muy mbaxanaam xare. ndaxte yàlla jaglewunu meram, waaye mucc lanu jagleel ndax darajey sunu boroom Yeesu Kirist. deyal nanu ngir nu mën a dund ak moom bu nu nelawee ak bu nu nelawagul. kon nag na ngeen dëgëralante te yokkante seen ngëm ni ngeen koy defe. ginnaaw loolu mbokk yi, ci lu jëm ci njiit yi borom bi teg ci seen kanam te ñuy liggéey ci seen biir di leen artu, maa ngi leen di ñaan ngeen déglu leen, raxte dolli ngeen naw leen seen kem kàttan te bëgg leen ndax seen liggéey na jàmm am ci seen biir. mbokk yi, ñu ngi leen di dénk ngeen yedd ñi feñaak, dëfal ñi seen yasara yàcciku, dimbali ñi néew doole, tey muñal ñépp. sax leen ci baax ci seen biir ak ci ñépp te bañ a feyantoo. dee leen bég te sax ci ñaan yàlla, di ko gërëm ci lépp, ndaxte loolu mooy coobareg yàlla ci yéen ci seen bokk ci Kirist Yeesu. bu leen fey taalu xelum yàlla di xeeb waxu yonent yi, waaye seet leen mbir yépp, jàpp ci li baax, dëddu lépp lu ci bon. na leen yàlla boroom jàmm sellal ba ngeen mat sëkk, na sàmm seen xel mépp, seen xol bépp ak seen yaram wépp, ngir dara bañ cee am sikk ba bés bu sunu boroom Yeesu Kirist dellusee. yàlla mi leen woo ci loolu kuy sàmm kóllëre la te dina ko def. mbokk yi, bu leen nu fàtte ci seeni ñaan. nuyul leen nu mbokk yépp ak saafonte bu laab. maa ngi leen di dénk ci kanamu borom bi ngeen jàngal bataaxal bi mbokk yépp. na yiwu sunu boroom Yeesu Kirist ànd ak yéen.